bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin waxul alhamdulillahi alladi lam yataqis waladan walam yakun lahu sharikun fi mulki walam yakun lahu waliyun min alzulli wa kabbirhu takbira alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumaati wannuur summa allazina kafaru bi rabbihim yacdiluun huwa alladi xalaqakum min tiinin summa qada ajalan wa ajalu musamma indahu summa antum tamturun wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma tasibun. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi dëgëral ko sàmm ko ba mottali ay naalam ak yéenam ci liggéeyal islaam waaye ci liggéeyal Serigne Touba. mbokk yi seen émission jaar-jaari Serigne Touba ñu dellusiwaat fas yéene ci ànd ak yéen comme ni ñu ko baaxoo defee rek dalal ay borom xam-xam waaye dalal ay jàngkatu xasaayit waaye dalal ay sikkarkatu tuddkatu yàlla yoo xam ne ay jàmbaar lañu doon ci tur wi. Seydina Alioune moo féete suñu ndeejoor ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar Baye Mbaye Ndiaye di magum murit di Zikrullah yaakaar naa kenn du leen ko présenté. moom it di jàmbaar lool ci tur yàlla wi kon bu ko defee Seydina Alioune dañ lay bàyyi nga nuyoo bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi incha allah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartuhu li annahu qad saaxani li wattani bihi nafa ma aqani asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñooy safo Nourou Darayni TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir al xalifatul am li tariqatil muridiya yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér ba mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim di nuyu bu baax a baax mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi di nuyu sëñ Ibrahima Gànna conférencier bu baax di ko siyaare di ko jox wàccu waayam waaye ba tey it ñu fekkoo ak Baye Mbaye Ndiaye Zikrullah di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi ndax comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi rek Zikrullah di tudd yàlla muy lu màgg di lu am solo kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di la jox sa wàccuwaay xam naa kon ba kàddu gi jël si rek. jërëjëf Seydina Alioune ci nuyoo yi am solo yi yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndax saa bu la soxlaa rek nga bàyyi sa yitte ñëw ànd ak jotaay bi loolu nag yitte la ak sa bëgg liggéey bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa taxawu gën laa dolli kartan Baye Mbaye ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziare yow it wax dëgg yàlla. yaakaar naa yaay sunu bàyyi ci liggéey bi ñu liggéey Serigne Touba kon buñ la soxlaa nga bàyyi sa yitte ñëw ngir ànd nañu jotaay bi loolu mënuñu la ko fay waaye nag Serigne Touba mi tax ngay def moom xam na kenn ku nekk fi nga toll ci moom ak pas-pas bi nga am ci moom noonu rek nga cay jariñoo te sëñ bi rek ngay wër maanaam ngërëmal sëñ bi moom moo tax fu la waay woo ci sëñ bi rek nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw fekk si leen nga xam ne yow employé sëñ bi nga xam ni sëñ bi rek moom moo la tax a bàyyi sa yitte kon bu ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi incha allah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim fa qultu ya xarib ya mujibu sali ala rasib yi tujibu waqbal bi nasmi asa ya karim wa habli man bi najima yorum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbooloo mi noo ngi leen di nuyu bu baax ak képp koo xam ne ki yaa ngi safoo Nourou Darayni TV
di nuyu mboolem ñi ci nekk ñëpp ki nekk ca bopp ba ci ki nekk ca mujjantal ba di ziar bu baax murit yëpp nag murit yi ne ci réew mi ñu nekk bitim réew ñëpp ñoo ngi leen di ziar di jiital nuyoo bi ci sunu sang bu tedd bi sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke yal na fi yàgg te wér ak murit yëpp di nuyu tamit sunu xalifa Baay Faal bi mu di sëñ Amdi Mbenda ak doomam ji tedd ji nga xam ne noo bokk di ànd di liggéey muy Soxna Xadi Faal di nuyu murit yëpp nag di ziar murit yëpp ñaan ci daraje sëriñ Tuubaa Mbàkke liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi yal nañu ko téel moom mi nga xam ne lu mu téye rek loola ñoŋ yal nañu ko téel ci barke borom Tuubaa. amin jërëjëf Baye Mbaye ci nuyu yi am solo yi xam naa nag yow yaay tàmbali jotaay bi ndax tey kenn ku ne xam na ni tey la talaata. dëgg la di talaatay Cheikh Ibra yow ngay tuddkatu yàlla moo tax ñu soxla si jotaay bi bu ko defee da ñuy tàmbali rek mosal ñu tuuti ci turu yàlla bi rek bu ko defee ñu mën a tàmbali ko jotaay bi incha allah. naka saa bisimilah. kon nu fas yéenee tudd yàlla sunu borom di ci fasaadi bépp taalu si ko jébbalu di ko ñaan ci turit mu defal nu ci ridwaanullaahi maxfiratullaahi rahmatullaahi ci bis bu tedd bii di bisu maam Cheikh Ibra Fall muy talaata barke borom Tuubaa. laa ilaaha illallaah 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 abu rijaal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah. ok jërëjëf Baye Mbaye macha allah li nga tàmbali am na solo lool muy tudd baatub laa ilaaha illallah kenn ku ne xam na ni sëñ Tuubaa dañoo jàngaloon ni amul dara lu gën a kawe tudd baatub laa ilaaha illallah dañuy sax la jëkk war ci am murit mooy dawaamu zikr muy tudd yàlla nga xam ni murit bi aliment bi war a jëfandikoo pour yegg ci suñu borom moom mooy tudd yàlla moo tax benn bindikat bi muy woy Cheikh Ibra dafa waxoon ne sikkarul ilaa ila sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba nu xëy baddil ko Cheikh Ibra Fall nga xam ni Cheikh Ibra ci ñim rawe ñëpp mooy baatub laa ilaaha illallah boobu nga xam ni moom la jëloon def ko muy sikaram def ko muy aw turam nga xam ni moom moo nekkoon aw ñamam yi nga xam ne ci lay xewloo moo tax ñëwul kenn ci suñu borom ndax tudd yàlla Sëñ Tuubaa moom la ñu jàngal yenente yi fi jaaroon nit ñoom liñ bëggoon kenn ku ne xam na ni seen yitte yëpp mooy fexe ba nit ñi xam yàlla nit ñi yegg ci yàlla nit ñi xam li leen fi indi lu dara lu xam ne yàlla kenn la yàlla benn buur la yàlla benn buur la boo xam ne moom la war a jaam muy baatub laay la loolu lay firi kon yenente yi loolu moo leen fi indi woon Cheikh Ibra bi mu ñëwee opté ko ba lim ci am kenn amu ko ci ndax loolu rek moo nekkoon jaam yàlla am gi gën a mag kon macha allah baatub laay laa li ko gën a kawe amul kon bu ko defee sëy naa leen ñu tàmbali waxtaan wi incha allah yow da ngay jàmbaar lool di gëstukat di borom xam-xam moo waral ñu soxla ci jataay bi su ko defee sunu question bu njëkk rek mooy Cheikh Ibrahima Fall ban taxawaay la amoon ci kër sëriñ bi loolu mooy question bu njëkk incha allah. waaw jërëjëf sëñ Ibrahima ñoo ngi bég bu baax ci question bi di jaajëfal bu baax Baye Mbaye Zikroulah ci kàddu yi mu wàccee mooy lu am solo ñaan yàlla yokku la darajay Seexul Xadim sëñ Ibrahima comme ni nga ko waxee rek Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin dooroon jàmbaar dooroon ku màgg dooroon koo xam ni roywaay la
wax nañu sax am na borom kër boo xam ne laata muy génn àdduna dafa dajale mboolem waa këram ba ñëpp daje mun leen kunu ko Cheikh Ibrahima Fall loolu rek leen wax waru gi daal di wàcc mooy na ngeen fexe amuk taalibe ba mel na Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine doonoon koo xam njàmbaaram googu ndax yoonu murid moo baaxoo maanaam wax ak coona lu nekk da nga ko dégg Cheikh Ibrahima Fall nag li mu wax mooy lu Ibrahima Fall wasir na dégg naa ko ci kaw suuf waaw lu Ibrahima Fall wasir na ne dégg naa ko ci kaw suuf waaye mu doon muñ te xam ni yoon wi maanaam yoonu coow la noonu la mel ba bi sëriñ bi dem ci tukkeem bi ak bi sëriñ bi demee ni mu sonne woon ci tukki bi géej googu Cheikh Ibrahima Fall sonn la ngir sëriñ bi ñu bisiwaat keroog bi sëriñ bi dem nga xam ne mbokk taalibe yi nga xam ñoo gunge woon ba fii Ndakaaru bokk na Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine waaye sëriñ Bassirou Mbacké nee na Cheikh Ibrahima Fall li ko sëriñ Touba wax mooy Ibrahima Fall dem leen da bu ngeen demee ngeen sax topp yàlla te xam ni maa ngi dem waaye maa ngi jël si waat Cheikh Ibrahima Fall keroog bi muy wàññi ko mi ngi ànd ak xol bu naqare ànd ak xol bu jeex ngir sëriñ bii nga xam ne moom la xamoon muy Cheikhul Khadim moom la xamoon démb xam ko tey ñu koy yóbbu rek tàqale ko moom tey te xamul kañ lay jël si waat Cheikh Ibrahima Fall boobu ànd na xol bu naqare keroog bu muy wàññi ko waat muy coono yoo xam ne daj naka ci yoon wi bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi mi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi waaye yëmul foofu de ba Sëñ Tuubaa del si waat maanaam daana Sëñ Tuubaa del si Cheikh Ibrahima Fall dafa defar kër gu ñu wax Lambinaas yaakaar naa dégg ngeen ko Lambinaas kër la goo xam ne Cheikh Ibrahima Fall da ko defaroon ngir Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ko defaraloon ngir Sëñ Tuubaa bu ñibbisee wër dem kër kenn gurul kër gu moom Cheikh Ibrahima Fall daa defaroon Lambinaas def ko muy kër goo xam ne da ko jagleel loon Sëñ Tuubaa moo tax bi Sëñ Tuubaa wàccee nga xam ne bu wàccee ji bato bi keroog juróom-ñaar na salaan seq ka keroog bu mu wàccee ji bato bi juróom-ñaar na salaan ñoo ko escorté muy dox ca ci tapis rouge bi muy dox tapis rouge bay jeexal tapis rouge bi rek ci la ko Cheikh Ibrahima Fall boot yóbbu ko Lambinaas muy kër googu nga xam ne si moo ko fàggoon ngir Sëñ Tuubaa Lambinaas yóbbu ko day mel ni baatu olof la naas di baatu arab mi ngi noonu mooy làmbi nit ñi ki daan nit ñi te du nit fii lañ ko war a ganale wallaay lancim mi ngi noonu moo tax Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom kenn du moom doonoon taale boo xam daa maanaam Cheikh Ibrahima Fall dafa mosoon sëkk lim doon ndeysaan ndax bokk na ca fi may jeexale ci moom rek pour bañ a guddal dafa nekk ndar bis toog ak mbokk taalibe ñu jekki-jekki gis dara ju fees dell ak ndox ba bokk ba ñoon ma ngi cee génn ab këlu ndox ñu ne ko waaw Fall li lu doon mu ni benn taalibe da daa nekkoon ci géej Ndar ga doon lab woo mënoon ko xetale ci te boobu mi ngi toog fi mu toog fàdduwul benn yoon ci mbokk taalibe yi xanaa kon loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ dëgg la kon maanaam ñooñu dañu ay royuwaay ñoo xam ni moo tax ñu war leen di fàttali waaw ñu war leen di fàttali waaw lu ci day am solo wallaay ndax waa Sëriñ Tuubaa gis nga leen sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak mboolem waa Sëriñ Tuubaa gi gis nga Baye Cheikh lañ ko daan wax Baye Cheikh Ibra ngir war mooy yooyu ñu ko joxoon te xam nañ fépp fa di wal seen mooy jur wa waaw ak taalibe Cheikh Ibra laa ci roy muñ suuf kon day mel ni ñoom seen royukaay moom mooy Cheikh Ibra Fall waaw mi ngi nga wax léegi ni kuunu que Cheikh Ibrahima Fall sëñ Moulay Bousso moom moo ko waxoon ndeysaan te sëñ Moulay Bousso njëlbéen gi daa mel ni doon xaw a dingat Cheikh Ibra ndeysaan waaye ba mu demee ba xam li mu wax dañu kuunu que Cheikh Ibrahima Fall waaw moo tax mag ñaa ngi noonu ni Cheikh Ibra ndeysaan kon day lu am solo mooy da nga indi léegi wallaahi nga xam ni Cheikh Ibra wallaahi taxawaay bi amoon kër sëñ Touba liñ ci andi am na solo avant mi dem géej taxawaay bi mu amoon bi mu demee géej coono yi mu doon dund yëpp nga xam ni ku ko masaan a gis danga ko doon wax naan lépp Ibra Fall moo ko doon jay di ko jay ba neen ko jas yóbbu ko ci géej gi moo tax mu ne doom tuuma gu ne tuumaan dan ma ko loolu Ibra Fall wasil na dem waaw kon murit faaw nga ñeme tuuma loolu lañ ci jàngat faaw nga ñeme tuuma tayit ñeme engagement ci sëriñ bi ndax sëriñ bi ku ko bëgg ku ne di ko liggéeyal faaw nga dégg lu ne Cheikh Ibra Fall ma exemple bi gën a mag mooy comme ni nga ko waxee te dégg na lu ne kon li ñuy jàng ci kàddu yi mooy képp ku taxaw ngir liggéeyal sëñ bi war nga am taxawaay bu dëgër ak pas-pas bu dëgër royee ko Cheikh Ibrahima Fall ci jàmbaar ga ak taxawaay bi mu taxawoon ci diggante mag sëriñ bi ak dimbali gi mu doon dimbali nit ñi ak ay waxam maanaam waxi Cheikh Ibra nga xam ne xikma bi mu daan jàngalee xam-xam bi newoon ci moom
waaye lépp teewul mu raamal sëriñ bi kon Baye Mbaye da nga ñuy kiyaat yi sikkar si rek bu ko defee ñuy wéyalaat waxtaan wi incha allah. laa ilaaha illallaah faa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. ndeysaan jërëjëf macha allah doyulul nag day mel da nga koy teel a wàcce waaye tabarkàlla yëgaloon nga ñu ko lool macha allah. waaw Baye Mbaye waaw tur yàlla wi ngay tudd nga xam ne jàmbaa nga ci lool danoo bëgg a xam kañ nga ko tàmbalee tudd. waaw moom de teel naa ko tàmbali lool ndax ko xam ne 61 nga juddu bi ngay am juróom-ñeenti at nga tàmbali tur yàlla ndax li waral loolu dama juddoo foo xam ne loolu rek a fa am foofu nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa muy kër Babacar Ngoné Ndiaye ca Marnaan wax demee ba Kaba boo fa taxee boo laajte aw turam ñëpp xam nañ ko muy taalibe bi Maam Mbayloo Maam Mbayloo bu Gusaas taalibe bi Cheikh Rafal bokk ak Babacar Lo moo Cees ñooñu xam nga élément Cheikh Rafal lañu sunu maam nag moom ab ëttam tur yàlla dafa màndi ndax Cheikh Fall Baye góor bu fa daan ñëw ànd ak Maam Mbayloo ak Jibi Juuf mii nga xam ne tey moom la ñëpp di roy nga xam ne juróom-ñaari fan lañ fa daan am bët bu set sama maam daaneel aw nag ñu fanaani tur yàlla bu bët set xam nga entourage dafa am solo nit bu juddoo foo xam ne fii ay football kat dafa nekk football rek lay xam nit bu juddoo foo xam ne way doo nga fa am way rek lay xam ñun nag wax dëgg yàlla yàlla dañoo teel a dimbali ñu juddoo ci ëtt boo xam ne bii Cheikh Ibra rek lañ xam te Cheikh Ibra mboolem ko fi wàcc ku ne di góor yàlla wàcc nga ak tur yàlla waaye sunu borom dafa téye mbootum laa ilaha illallah ba Cheikh Rafa di ñëw mu joxu ko dëgg la moo tax tant boo dugg wala ku mën a tudd yàlla ku mën a doon ak foo mën a ne saa bu Baye Fall tuddee yàlla rek ñu xam ne kii moom moo yor jagle ji dëgg la waaw dëgg la ñu teel ko tudd lool nag sunu maam nampatal nu ci ndax maa ngi fàttaliku sama maam Anta Ndaw dama daan jël teg ma ci diggante Cheikh Fall Baye góor ak Maam Mbayloo ma Cheikh mu ne Fall mu ne Maam Mbay mu ne Fall mu ne jëmm ji kat dama bëgg mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla te sunu borom nangu ko mu ne ko kii dafa judduwaale ab cëram judduwaale ab cëram Cheikh Fall Baye góor Cheikh Fall Baye góor jël na loxoom ba tay teg sama digg bopp bii ca Marnaan booba tuuti laa waaw mu doon jëmm joo xam ne maanaam Cheikh Fall Baye góor miracle la dëgg la ndax boo ko mosaan di xool diggante ñaari mbaggam yi ak li jàpp ci sàqam mi jëm ci nopp ba bokkalewu ko ku yàlla bind ndeysaan moo tax ku mu mës a ku loxoom mës a dal ku ne ñetti doo ko dëgg la kenn ñimew ko dëgg la ndeysaan daa amoon kattan dafa amoon kattan te suñu borom mayoon ko may goo xam ne mayu ko kenn
alxuraan nag moo ko gën a mokkal ci lu yàlla bind. alxuraanu karim. moo ko gën a mokkal ci lu yàlla bind. sëñ Cheikh Fall Baye góor. dara du ko xool nii rek lay def dëgg nii rek. dóor bal mu dal. te du mooy mukk. te day jam. te day jam. sunu borom jox ko kàttan ak biir ak góog biti. urum boobu nag man ci laa yaroo. ndeysaan. waaw ak Baye Fall rek laa xam. wallaay ndeysaan. sama sëriñ tamit. di sëñ Amdi Njaay Baara doomi sëñ Baara Njaay Ndar xaaxaam. moom sëñ Ibra Ngoone Njaay. mbokkum Cheikh Ibra. sëñ Ibra Ngoone Njaay maamam jooju moo daje woon ak Cheikh Ibra Fall fii ci Ndar. waaw. Cheikh Ibra na ko ma Ngoone Njaay xanaa di sama kii sama mbokkum bopp mi. mu ne ko waaw Fall man na kay mu ne ko ana looy def fii mu ne ko damay jàngal alxuraan mu ne ko luy alxuraan mu ne ko mooy téereb yàlla bi. mu ne ko lu mu wax mu ne ko moom da lay tegtal dëkk ba. ndeysaan. mu ne ko waaye man mu ne ko kon de mook sama sang ba wóote nañu ca noonu ñuy defee. mu ne ko sa sang bi nu muy def mu ne ko dalay yóbbu ci dëkk ba ma daggal la kër ci dëkk ba jox la njël ca dëkk ba. mu ne ko am sëriñ bu mel noonu ci yow laay jébbalu. keroog bu mu ko joxee boppam ay bokkam yépp dañoo ñëw jël si ko. dem nañ ba yeew ko. moo tax Cheikh Ibra Fall nee na ngërëmal sëriñ Touba yombul doom. wallaay dëgg la yombul de. ñu ne ko lu tax mu ne karaw yi sax ci saw yaram xas yu toll noonu ak ngañ yu toll noonu di nga ko am doogam ngërëmal sëñ Touba. lu Cheikh Ibra Fall wasi na bii rek. dégg naa lañ ma waxut. wallaay dëgg la waaye doom maa xamee kër ci guddi. moo tax. su fekkonte ne bi ma nee kër gaa ngi nii. bët set taxawuma ca kër ga lu waaye ñàkk rek ci man nga koy jooy si. waaye ndokk bi ma nee kër gaa ngi nii ci digg guddi ñu xëy fekk ma taxaw ci digg kër ga. wallaay ndeysaan wallaay. foofee laa yaroo ëtt boobee. moo tax ma teel koo tàmbali lool. teel koo tàmbali ndeysaan teel koo tàmbali. ndax ñun suñuy bàyyi dañoo teel a dimbali. ba ñu doonee yu ndaw tuuti rek lanu la ne jëkkanteeg seytaane nañu cefet rek dugal ci kaaf ak sëñ bi. ndeysaan. waaw. ndeysaan. seytaane. dafa doy waar. wallaay dëgg la. day teel a fëkk. mag ñi nag dañoo xereñoon. waaw mag ñi dañoo xereñoon. dañuy daal di teel a nguufaan seen yëf rek. denc ci sëriñ bi. dëgg la ndax sëriñ bi day magasin boo xam ne bii lu ca denc du yàqu mukk. wallaay du yàqu. waaw noonu la mbir mi demee. tur yàlla yi. waaw teel nga koo tàmbali. ci ni nga ko waxee nii daanaka bi nga nekkee tout tànk ci sa yër. waaw nga ko tàmbali nga tudd fi ay góor yàlla nag. suñ Mame Mbaye Lo ak suñ Cheikh Fall Baye góor. ñooñu moom waxuma la. gis la rek tawfeex la ndax suñ Cheikh Fall Baye góor moom kuy gëstu Cheikh Ibra wala nga xam ñenn ci njabootu Cheikh Fall da nga xam ne am na ci cër lool suñ Cheikh Fall Baye góor. kon tey jii lan nga ñu mën a wax. ci mag ñi ma ngay tàmbali sikar. ban rapport nga amoon mag ñi. waaw mooy mag ñi ay Baye Cheikh Ndaw ak mag ñi. waaw nga xam ne Cheikh Fall defar na leen. waaw man loolu loo ci mën a indil. tur yàlla nag. ki ma ci gën a indiqué mooy Adama Sarr. Baye Adama Sarr. Baye Adama Sarr. ndeysaan moom jàmbaar 78. lan ko xam. muy jamonoy bambalaay laay ji. ay góor yàlla yu bari nekkoon ci ñoom Dof Mbaw. ñoom Baye Maxit Badiane. ñoom Baye Serigne Diouf. gaa yi nekkoon daaray làmp ñoom Cheikh Awa Bala joxaani góor yàlla yooyu. ñoom Baye Mor Ndiaye tomb deel. Baye Seck Gaye Ndiaye ak góor yàlla yooyu. nga xam ne. guddi. daanañ jële ci dëkk bii. ñaar fukki seet yóbbu ci dëkk ba de. jële ci dëkk bee ñaar fukki seet yóbbu ci dëkk ba de noonu la ñuy fanaane. waaye ñi ci joxe woon ba léegi. jur nañ ci doom yi tekki. ci bambalaay laa jooju. ndeysaan bambalaay laa. waaw waaye nag sën murit moo jëkk a déclenché. ndeysaan. pëstéef amul ci sëñ Abdoulaye ñëw tas ko. ndeysaan. daan ne sën daal loo xam ne lii kenn soxlaatu ko ñu sànni ko fa moo di sën. wallaay dëgg la. noonu la yàqee kii woo. ahbabtu rabbal alamin. Baye Maxit Badiane ko moo ko fi defan. góor yàlla yooyu. waaw. bu ko defee. ci lañ tàmbali. ñu orienté ñu ci digg tur yàlla. waaw. ndax ñoom man ñii ma dégg gone yi di sikkare léegi. yéem na ma lool. ndax Baye Maxit Badiane daf ne. laa ilaha illallah dee su ko wóoy te dee su ko laax. dee su ko wóoy. dee su ko wóoy te dee su ko laax. dee su ko laax. waaw. ndeysaan.
maanaam gars yi nit ñi naan laa ilaha illallah laa ilaaha illallah daayu daak yooyu yëpp dañ ko ci wax. te nee na yooyu bokku ci. yooyu bokku ci. waaw. laa ilaha illallah woo nee na loolu kenn du ko wax. woo waaw laa ilaha illallah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. waaw xam nga mag ñi. dañ daan wax bàyyi sooda faal. yaanu tere nuur ci jaanama. mu ne doom loolu dëgg la de. ndeysaan. doom loolu dëgg la de. naar sooda faal. bàyyi sooda faal mooy Cheikh Ibrahima Fall. waaw naar yaay sooda faal. naar yaay sooda. sooda faal moom Seera Faal la ko jur. moo jur sëñ naar jenn. soxna sooda faal. waaw. waaw sëñ naar mu njenne. waaw sëtëb Seera Faal la. waaw sëñ Saliou nee na doomi ngërëm la. doomi ngërëm la. sëñ Baara jenn. sëñ Baara soxna sooda faal ñoo ko seq. waaw ñoo ko seq. waaw waaw nee na doomi ngërëm la. waaye mag ñooñu ñun moom la ñu àndaloon. ñoom Baye Mor Ndiaye tomb del moom. waaye Baye Mor Ndiaye tomb del yemoon na lool. waaw moom noo ko mujjee gis poroxaan. ndeysaan. ku yéeme nga xam ne danoo fanaane tudd yàlla ba asamaaw set. mu daal di génn toog ci géew bi ne doom. su ma rusul woon a yaxaw day danaa yaxaw ba ñëpp dégg ma ñu ne ko mu ne seen sikar si topp naa ko ba poote aras. tey boobu yaa woon ci kuréel ga. maa ngi ci kuréel ga. waaw mu ne seen sikar si topp naa ko ba poote aras doom. waaw Baye Mor Ndiaye tomb de dafa wax ne. ni may def ma raqib day. ku ko mën na ma ci toppandoo. waaw. ak basmala. moom dégg naa dana xëy jàng junni maraqib. di ko ndékkee. waaw daane man Mor Ndiaye tomb deel mi yàlla bindu ma yonent bi bindu ma malaaka bindu ma. Seera Faal doon jàng bind ci man moo tax ma mel nii mu mel. moo tax ma waral sama njàngaay bi. moom dégg naa ku ñaawoon la. ku doyen wàlla. boo ko gisee da ngay defe ne malaaka toog. daane Moussa Niang kollu mee de kollam bi ni mel Seera Faal ba beegu ci kollu bi. kooko yéen woon ba skul ba. jële ko njaariñ yóbbu ko gébb. baskul yu ñu daan peese gerte. mu yenu ko jële ko njaarim di ko yóbbu gébb Fall. al ji jàpp ko ba bi ko Seera Faal dabee ci cabine car bi. di ko ëyu. ngir mu noppalu. da ko ne xàmmewu ko da ko ne boo ma dabatee may liggéeyal Cheikh Ibra Fall nga di ma ëyu ma dégraté la ci yàlla. waaw mag ñooñu ñoo daa tàng di dox ci suñu sàkket wala ñu dugg ci taal ba mu fay. wala mbana di baax ñu jël ko sotti kooko. góor ñaangook mag ñaangook. mag ñooñu est-ce que mag ñooñu raar nañ de. maanaam damay wax ne. coof ya dem nañ yaboo yee fi des. dëgg la de. waaw. dëgg la de coof ya dem nañ ñoom yaboo yee fi des. ndax mag ñooñu. sëriñ bi rek lañ jëlan teg ci seen kanam. wallaay. boolewuñu koog Dakar boolewuñu koog buy. waaw. dëgg ndax sëriñ bi. xajuwut fenn. moom dong mbaa loola rek. dëgg la de moom daal kenn ko boole ak dara. déedéet sëñ bi du bokk ak dara. waaw. sëñ Bay Jaxate nee na xaalis lu yeexut bokkoo ca. waaw. dëgg la sëñ Tuubaa dara du ko rax. sëñ bi lu sellul bokku ca. ndax sëñ Tuubaa mu mën lu yàlla bind. wallaay dëgg la sëñ Tuubaa nee na ngeen gi mbindeef a nga nee. waaye maay man gi mbindeef. wallaay dëgg la. sëñ Tuubaa fu mu taxaw. fu mu ne ngelaw li sax du yëngu. weñ du naaw. mbaam du ŋaax fas du ngexal. ginaar du sab dara du yëngu. ruu yëpp xam nañ ko. wallaay dëgg la. ñii la sëñ Tuubaa mel. wallaay dëgg la. waaw. kon ruu yëpp ko waggar. ndax dañ koo xam nga sëñ Tuubaa doomu aadama rek ko yab. billaahi ndax ni mu niru doomu aadama rek. wallaay dëgg la wallaay. waaye sëñ Tuubaa man ku tëdd ci sab lal. yeewu taxaw sama kanam ne ma gis naa sëñ Tuubaa su ma la nee wax na dëgg rek wax na dëgg su ma la nee fen na day fen. xam nga lu tax. su ma nee jàkk sa kanam bu ci sago nekkee rek ma xam ne yow gisoo sëñ Tuubaa ku gis doo ànd ak sa sago. dëgg la de. Cheikh bi dafa tiim ñëpp te bu gisee mës a gis maalus déew sëñ Tuubaa. ndax waggar ko ndeysaan. bu koy gis ci paralysé. bu ñëw sëñ Tuubaa ngoog rek. mag ñi wax nañ ne moom maam Saliou Fall. bi ñu nee ci seen pencum waa guru wu góor.
boobu maam Saliou Fall day mag de. maam Saliou Fall day mag de. moog sëy ñu bokk lépp. ñoo bokk ndey ak baay Cheikh moo topp ci Cheikh Rafal. ndeysaan waaye Cheikh Rafal nee na maam Saliou Fall. duru Bamba ji dong bu ko déggee dutu ànd ak sago. turu Bamba gi kon day mel ni turu Bamba gi moom. waaw avant mu ñëw ci àdduna. waaw. lan ko déggoo li mu wax nee na maag sëñ Bamba. maag sëñ Touba. ba ñuy taxawal nii nga xam ne ñëpp ci jariñu. nee na baay amut ndey amut. mag magut doom judduwut. kon sëñ bi jund nañ ko ba tey junduñ nañu ko sëñ bi nee na ñaata junni at la jaamu suñu borom. waaw wax na ko de. ah abatula salasa alfusana xabla irhaasi Adama. wa awa wa ana Abdullahi. waaw jaamu naa ñetti téeméeri junni at. waaw. falaa doone Abdullahi ngeen ñu doon ko tën suñu maam Adama mi. te booba ma ngi diyaat ak Cheikh Ibrahima Fall. yoon wi dañ ko diyaare ba doog a ba noppi doog a ñëw nag taxawal yoon wi. dëgg la ñëwuñ ci àdduna rek di ko déeyal. dëgg la ci ëllëg la woon ëllëg afa. démb la woon démb la woon waaw démb la woon. démb la woon dañ koo lal dañoo lu ñu lal ba noppi la doog cee dox. wallaay kon wax loolu day teg te wax Sëriñ Muntaxa jooju mu wax. waaw. ni sëriñ bi. lu am lu ne da koo indaale. waaye bu mu ñëwee lenn lu ne. fenn la koy may da kaa jaar. ci sayir ban jàpp ni jaar yi moo tax mu am ko waaye da koo indaale. xoolal. loolu Sëriñ Muntaxa nee na ki lal dénd bi. jaar fa sew wàcc ci dénd bi. ki bind mbind mi la wax. ki bind mbind mi lal dénd bi. jaar fa sew bind mbind mi. wax jooju de moom naqari naa dégg. wax ju rëy la ngi noonu. dañuy tegtal ne moom la. moom day kiimaan la. sëñ Mbay Sarr da koy xool bu mu yàgg mu ne ko. yàlla juy niru nit. dëgg la de. dëgg la de. nii la demee. wallaay daalaay. waaw nun ci ëtt boobu. mag ñooñu. ñoo tax maanaa nu dee ci mbir mi. ngeen mel nii ngeen mel ndeysaan. waaw nu mel nii nu mel. donc dañ koy sant nag bu baax a baax a baax. tudd yàlla moom da ngeen cee ndax xàmmee rek nekk ci. waaw dañoo ne xàmmee rek nekk ci. xam nga nit moom. dañ la ne. wan ma say àndandoo ma wax la sa jikko. dëgg la dëgg la. dëgg la. ku bëgg di mandi leen ànd ak mandikat yi rek da ngay mandi. waaw dëgg la waaw dëgg la kon nag leen koy sant bu baax a baax a baax. dëgg la dëgg la jërëjëf macha allah tontu bi am na solo lool comme ni nga wax lépp macha allah ku ko dégg dana xam ni yow turu yàlla wi ba nga ko tàmbalee yàgg na maanaam doxoo sax ndaw rek ba mu neex la rek nga ñëw ci turu yàlla wi waaye da nga xàmmee rek ne ci dëgg la moo tax du ñàkk nga mànd ci ndax turu yàlla moom Sëñ Tuubaa dane ku koy soxoo rek bu yàggee da ngay fees ci suñu borom. tey suñu waaw góor dafa ne baaw ko ma ne ko njaay mu ne sa xaal jii ngay sikkare ci turu yàlla wi xam nga foo ko jëlee dana ko dégg mu ne ma sa maam Maali Njaay biige ba mu nekk ci digg àll ji bu musaan tudd yàlla bu guddi day dem ci armeel yi fanaan fa. sa maam yow. waaw sama maam Maali Njaay biige ndeysaan. moo nekkoon bërëm bawal moo demoon ci Sëñ Tuubaa. sëñ bi ne ko analu say tànk mu ne ko damay bëri te bëgguma sama ginnaaw laal suuf bëgg nga ñaanal ma. sëriñ bi ne ñokket wuti armeel ya mu topp ko. ba sëñ bi mbërum làmb la woon. waaw ba sëñ bi tiim bàmmeel yi. da ko noo def ak mbër mi tëral fii ñëpp te kenn tëralu ko fi. la ilaha illallah. keroog la ko jox boppam. waaw wallaay. delloowaat na ko ci yàlla de. waaw jërëjëf sëñ Baye macha allah. li nga indi am na solo lool tabarkàlla macha allah. kon daal la suñ Tuubaa waxoon ne fa kullu man baadal waxtu sixaar ilal huda astaraha waxtal kibari képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw góorgóorlu nga. ci jaamu yàlla góorgóorlu dëdmal yàlla boo màggee rek a noppalu. dëgg la kon li am solo mooy nit ki fi mu toll fu ne rek. mu jéem ko jox yàlla. ndax yàlla nag. bëgg na ko jaamu lool waaye ndaw lu ko jaamu la gën a bëgg. dëgg la te yow li nga wax mooy bi nga nekkee ndaw nga dugg ci tur yàlla wi. ba tey jii nii say juróom-ñaar fukki at xam naa. waaw ba matul macha allah. xam nga te tey jii moom. ku la fekk si baas. kattan gi ba léegi mi ngi fi. loolu day war a ni. dëgg la sax ndaw da nga koo jox sëñ bi. kon loolu jàngal la boo xam ne dañu war nañ see jàngat. nga xam ne sëñ Tuubaa moom ku ko jox sax ndaw ba màggee mu teel sax ndaw. kon Seydina Alioune ñu dellusiwaat ci yow. yaa ngi woon fa am solo muy diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall nga indi ci ay kéemtaan yi am solo ba wax
ci Cheikh Ibra mooy ki mu fekkoon ci géej gi ba am nu def ak moom xam nga yooyu yëpp daa mat di nettali te amee ko ci dara ci lu daraje sëriñ bi ci la ko amee Cheikh Ibra Fall lu mu am ci sëriñ bi la ko amee Cheikh Ibra Fall lu ko dal sëñ bi ko ko yóbbee ci gàttal waaw waaye kenn yóbbu ko nag ci nguuru yàlla gi Cheikh Ibra Fall damay wax ni Sëñ Tuubaa dong ko àttan waaw jamono ju mu ñëwoon jurul jamono yi Sëñ Tuubaa muy ilif jamono jooju wallaay asim kon su ko defee dañuy ñëw rek Cheikh Ibra nga xam ne tolluwaay ba mu amoon ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa ilif ko kon Sëñ Tuubaa moom mooy kan waaw ndeysaan jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lu ma taxam la sëñ Ibrahima loolu lu am na solo bu baax lu jaajëfal bu baax a baax Baye Mbaye macha allah am na solo bu baax wallaay daanaka tollu woon na foo xam ni sax doon ko na diglu dañuy gënal ndeysaan waaye am na solo lool am nga Sëñ Tuubaa moom daa doon koo xam ni Sëñ Tuubaa daa doy waar mën naa ci nettali menn mag moo xam ni ku ñu wax sëñ Moon Njaay Tàggaar sëñ Moon Njaay Tàggaar sëñ Moon Njaay Tàggaar bokk na ci fukki nit njëkk a jébbal Sëñ Tuubaa dëgg la Sëñ Tuubaa nag kenn daa xamul lu mu doon wallaay sëñ Moon Njaay Tàggaar ne dañoo nekk Jolof di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa kër biñ ko liggéeyee ba noppi bis biñ ñëwee di jébbal Sëñ Tuubaa caabi yi waxtu julli jot Sëriñ Tuubaa ne nañ defar sàppe yi ñu taxawal julli biñ defar sàppe yi ba taxawal du julli kër gi commencé lakk mag ñi ñu ngi jàkkaarloo kër gi muy lakk ñu ngi julli gi waaye ñu ngi yàkkamte julli gi jeex bañ fay kër gi kenn ku ne am nga ci wàll ku yàlla bind am nga ci wàll daal léegi yéen ñi ma yaakaar nag li nga xam ne si mu waroon seen wàll safaan ba jeex na bis naka tey sama borom xamal ne man tey jeex na tàkk mooy kër gi ngeen di seen kër gi doon lakk moom moo nekkoon suñu wàll ñun yaakaar Sëñ Tuubaa képp ku ma yaakaar la wax ci sawara lakk na ba jeex tàkk maanaam kooku ni mu doy waar kooku fu mu nekkoon Sëñ Tuubaa fi mu nekkoon foofu moo doyoon waar wallaay dëgg la waaw daa nekkoon ci tolluwaay yu kawe kawe Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma nee na bokk na njëleel tukki bi Sëñ Tuubaa nee na njëleel tukki bi nee na bokk na ci Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko feeñu ni ka mbooleem waa banu Israël ñi war dem sawara xam nga banu Israël ñu doyoon waar dafa am ñu doy waar dëgg la waaw dëgg la ni ka mbooleem waa banu Israël ñi war dem sawara sama borom xamal na ma ni tey jii yow si Ahmad Bamba seen këree ñoom seen këree ñu amoon ci àjjana mbooleem seen këree sunu borom jox na la ko yow Seexul Xadiim ngir dañ ko sa taalibe yi soo liggéey nga jox leen ko Sëriñ Tuubaa ni ko nangu naa ka waaye joxaan na la hadiya ndax xam ngeen Sëriñ Tuubaa lu mu mas a am rek jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa ba bi ni xam dëgg la juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan dëgg la léppam la jébbaloon ni rasulullahi ay këram ak njabootam ak ruum aw yàpp yaramam lépp lu ko jëloon rek jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadiya sallallahu alayhi wa sallam bi ko joxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nangu nañ ko bindal nañ la ko waaye da nga koy jël teel ga taalibe yi boo léegi nga jox leen ko Sëñ Tuubaa ne ko delloowaat naa la ko ni ko rus naa man Ahmadu Bamba da dajeeg sama taalibe yi ëllëg yow man xiyaam di dajeeg ñoom ñuy tàbbi génn kër àjjana ko mën a liggéeyal ba noppi fii ci àdduna nga xam ne kon ñu Sëñ Tuubaa moom suñu kër yi àjjana moom liggéeyal nañu ko ba noppi dëgg la de kon li ci des rek mooy ñu góorgóorlu gën a topp Seexul Xadiim gën kaa bàyyi xel te wax na sëñ Bay Jaxate ni ko damaa wax suñu borom ni ko képp ku ma yaakaar bi ma wootee ba ne àdduna tukki ko ma sa yaakaar bu ëllëgee yawmal xiyaam nan dem àjjana nee na suñu borom ne ma loolu daa am lu ñu koy wuutal muy dinaa xool ci ñoom lin ma war a jaamu ak lin ma war a mooy yéen may mooy mbugal yi ma leen war a teg ëllëg ma teg ko sa jëmm ji Sëñ Tuubaa yi nangu naa ko wallaahi ndax ku ne xam na dañu coono bu nekk kon sëñ bi daa jaayante waaw sëñ bi daa jaayante ndax gis nga tukub géej ak yeneen ci Ndar ci Ndakaaru ndax gis nga lim daj ci Ndakaaru fii dëgg la mooy ñaari guddi mi métti yoo di tar nga xam ni loolu kenn attanu ko dëgg la kenn attanu ko da nga fa tàbbalee mu def fa ñaari guddi nga xam bi mu tegee tànk nday jooram bi ràbb gi bënn na ko ba sar gënal ci bitti waaw mu teg ci beneen tànk bi ci des moom la sëñ Musaa Ka di wax naan fii laltil jumaati lañ ko tàbbal
ci néeg bu lëndëm noonu naan ka làmbal mu làmbu dajay gobar ak ay ràbb keroog mën la si jóot ngir tartar jàng na fa Baqara ak Ali Imran nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci rideau boo xam ne rideau bu transparent la Sëriñ Tuubaa jàkkaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni bokk na ci gëraloon moom mooy mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ni mu ko bëggee woon ni mu ko soppi woon ni mu ko yaakaare woon ba lu mas a am jébbal na ko dëgg la waaye yonent bi gënaloon léppam wallaay dëgg la ndeysaan wallaay kon ku mel noonu waaw Sëñ Tuubaa daal ci gàttal noonu mu tolloon ci boromam moo tax mën a àttan Cheikh Ibra wallaahi waaw xam nga Cheikh Ibra wax naa ko sànq Cheikh Ibrahima Fall bu jamono wonte woon ak Sëriñ Tuubaa ku mën a jamononteen mooy la ilif waaye Sëñ Tuubaa li kenn xamul ndax mboolem jamononte ak Sëñ Tuubaa ñëpp am na ci ñoo xam ne yegg nañ fa seen borom yeggin goo xam ne ku lu Sëñ Tuubaa attunu leen ci gaay yàlla yi moo xam naari gànnaar yi moo xam mag ñu ne woon ci réew mi képp koo mag moo dégg nag ñun la ñëwul ci Sëñ Tuubaa daa am problème waaye ku am tomb ci yàlla rek ñëw na jaayante ak Sëñ Tuubaa xool Yuusuf Nabax ni la wax xaw a njéeréemu olu man lil ilaahi wa fadlan laa yemunnu awal xadimu lasi lawlaahuma sujidat alal jibaa'i walam tuqra bihi nuunu illam ra an faatu muxtaaru min mudarin wa faatu ahmadul muxtaaru mahmumu loolu lay tegtal li nga wax rek mooy njéeréem làmboo na xam-xam làmboo na ngëneen bu doo woon a ka ca njéeréem muy Sëñ Tuubaa si jaada du am gënug jë si jaada du am gënug jë de bu doo woon Sëñ Tuubaa daal ne ku rusulu lay raw ka ca njéeréem raw na la nee na perte nga ndax sëñ bi moom moo fi nekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo ko fi représenté képp koo xam ne Rasulullah raw na la nga jamononteeg Sëñ Tuubaa mu raw la nee na perte nga ka perte mooy ka bokk ak Bàmba jenn jamono di dëgg kay gis ba xëy dee te jébbaluwul sëñ ba jaxat loolu la wax kon nag képp koo xam ne nga jamononteeg Sëñ Tuubaa nga dégg ñu naan Sëñ Tuubaa amul morom Sëñ Tuubaa baax nga ne fa nga ne rek jàpp ne yaa ngi ci lu wér newu ci lu wér de Sëñ Tuubaa la yàlla jox lépp atayta nii jamia duna salabi wala taqoda soxla waxta tala bi anta lati sirtali akwaanin waay satan torte jamia war a bi si yoxtika loolu la ko masxar yi wax yàlla yoroon lépp da ko jox Sëñ Tuubaa yàlla daa bàyyi détail engrais bi la jox Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa détail balaa kenn am ci yàlla dara da nga ñëw ci Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa la yàlla jox lépp moo waral nag gars yi muy Cheikh Ibrahima Fall mag ñi àndoon ak moom xam ni benn buntu la yàlla yor ñoom na ay jàmbaar lan ndax góorgóorlu lan ba yegg ci buntu ba waaye bu ma la ko doon misaal ci li nga wax mooy day mel ni ab téléphone bii nga yor tey jii nii man bu amee code bi boo ko xamul loo ci mën a jëriñu Sëñ Tuubaa yor code bi nag moo tax gaa yàlla yi daw fa ne di ñëw di jaayante ak moom kon masha Allah émission bi ba mu tàmbalee yàgg na tabarkàlla jotaay bi mu am solo rek waaye xam naa waxtu bi sax jeex na waaye waxtaan wi ak njàng bi mu am solo ba daana sax contribué sax waxtu bi man sax fii ne xooluma heure bi ndax waxtaan wi masha Allah bég nañ lool sëy naa leen ci waxtaan wi Baye Mbaye bég nañ lool masha Allah ci njàng mi kon bu ko defee da ngay tëj si kër rek di gërëm Baye Mbaye bu baax a baax ci njàng mi di rafetlu ñaan yàlla na suñu borom nangu lépp mu jaay Seexul Xadim kon mboolem koo xam ne daal yaa ngi ñuy bàyyi xel wala mboolem koo xam ne yaa ngi safoo Nourou Darayni TV ak mboolem fa ab jullit nekk ci Sénégal rawatina mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di yëgal ak di leen fàttali bis bu ñu amal muy sant Serigne Saliou Mbacké sant ak delloo njukkal Serigne Saliou Mbacké bis boo xam ñu ngi koy amal samedi le 21 muy samedi bi ñu jëm ñu ngi koy amal samedi le 21 Touba Guédiawaye waaw mi ngi amee nag 2 voies notaires waaw képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy seetaan rek ñu ngi lay woo ci bis boobu incha allah di gërëm bu baax a baax mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom lañu àndal ci bis bi ku mel na sëñ Ibrahima mi toog ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di siyaare suñu mbokk taalibe yi ku mel ne sëñ Saliou Café sëñ Adama Diouf ñoom mbokk taalibe yu baax yooyu nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale ci bis bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di gërëm mbooleem daal fu waay nekk ak nit ñi nga xam ni ba ñu jàpp bis ba léegi ñu ngi yónnee seen addiya ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla ñoo ngi gërëm ñëpp waaw di gërëm bu baax a baax suñuy wayjur ñoom it ñi nañuy encouragé ci liggéey bi ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam daal dañuy bàyyi xel ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax bis boobu nag après 17h lay commencé 17h lay commencé waaw jàpp ba 3h du matin waaw kon daal ñu ngi ci woo mboolem jullit ñëpp incha allah waaw xam naa kon ñu wàcce foofu kàddu gi rek jërëjëf xam naa bis boobu sax ma waroon tey sa teewaay fii ndax waxtaan wi sax ma préparé wuñ ko woon moo tax gis nga waaw waaye masha Allah daal yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm nga am ci ndam ci barkeb Seexul Xadim kon ñu ngi leen jox rendez-vous rek samedi incha allah le 21 Guédiawaye notaire
di siyaare nag bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo newoon ci caméra sëñ Mor moom mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi ñu koy siyaare di ko ñaanal suñu borom dolli ko xewal yokk ay xewalam ci barkeb Nuuru Daarayni waaye ci barkeb Cheikhul Khadim kon seen émission jaar-jaari Serigne Touba ñu jox leen dig daje ba nañu incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati